sëñ Abdou Salam Mbacke ñëwoon fii ba képp ku ne ràññi ko si kër Serigne Younouss gi sëñ Abdou Salam ñu ngi lay laaj sa yëg si kër Serigne Younouss gi ak nan nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën a boole si kër Serigne Younouss gi ak màggal gi sa yëg. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli ñoo ngi nuyu ñëpp siyaaru ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. waaw li nga ma laaj naa sawar ci tontu ji ndax kër Serigne Younouss maa ngi fi ñëw 86 laa fi ñëw ci ndigal sama waajur waaye rakkam andi ma fi ñu wax sëñ Mambal la ñu sëñ Njóore bi ma fi indee nag booba maa ngi toll ci kat ak ñaar li ma xam lépp ci laa ko xamee Serigne Mor Jibel mi nga xam ne nag mooy doomi sëñ Younouss topp ci Serigne Modou Fana moo ma yoroon lépp luñ xam moo ñu ko xamal waaw jërëjëf ñu xool donc ñu dégluwaat. incha allah waaw macha allah say kàddu tàggatoo nga tàggatoo rek incha allah. waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal képp ku ñëw ci bis bi yàlla na yàlla defal jàmm barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Aliou Seck waaw xanaa di sant bu baax a baax di ñaanal sëñ Mor Jibel it yàlla guddal fanan wéral cëram ba lim yéen a liggéey ci kër Serigne Younouss mu def ko nu mu ko bëggee bu mu am benn jafe-jafe bu mu am benn gàllankoor barkeb Cheikh na Sène Bamba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi àndatoon sëñ Abdou Salam Mbacke mu doon dëptal ay kaddu fii ci kaddu yi cant moom nga xam ni ku ne xam na ko si kër Serigne Younouss gi kon nag ñu topp ñu incha allahu taala ci wàllum guddi gi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. pas-pasam si màggal gi ak tolluwaayam daal ñu ngi koy laaj moom Serigne Younouss ñu xam ko xalifaam wayjuram di xalifa Cheikh Mouhamadul Amin mooy xalifa Serigne Younouss kon Serigne Younouss ñu ngi lay dékk micro di la laaj màggal gi sababa ci kàddu yu gàtt yi yoo xam ne dañ koy tënk rek incha allahu taala bismillah. jërëjëf sëñ Khadim Cissé na ngi lay delloo nuyoo delloo siyaar bu baax da jox sa wàcc waay di nuyu ñu nga àndal ñëpp ci liggéey bi magal gi de sëñ Cheikh Bamba moo ko woote woon ci ndigal sëñ Modou Lamine moom Serigne Younouss ndax sabab ban mooy taalibe bu baax am murit bu ñuy wax Bàcc Diouf dafa ñëwoon fii may Serigne Cheikh Bam ak ngont jàng neex lool waaye yàlla ci mbaaxam bi ba setee wax na sëñ Cheikh Bamba nee na dafa gën sëñ bi ne ko Cheikh boo liggéey de bi ma defal dara ci ak màggal leen ne ma ko defee ci barab bii mooy fi ñu taxaw nii nga xam ne loolu moo sabab màggal bi continuer at moo ko Bàcc Diouf mayee ngont googa booba ak tey màgg nuy continuer su ma jumu nag 91 la woon wala 92 côté yooyu daal la woon mais bëgg a yàgg tuuti kon nag loolu moo solo bis bi ñu ko defal ku baax ku sell ku yàlla baaxal nekk ñetteel doomu Seydina Aliou Seck mu Serigne Younouss Seck di ko ñaan yàlla gën ko fay aw yiw fa mu nekk noone tànk si barkeem barke alxuraan loolu daal mooy solo bis bi ñaan yàlla ku ñëw de yàlla fay say aajo te taari ak batin barke Cheikh Mbam si sàn jëf see si xam naa say kàddu tàggatoo rek yi tàggatoo mbooloo mi ak site bi incha allah waaw tàggatoo de mooy sant leen gërëm leen rek seen taxawaay rafet lool bàyyi seen nit yi yëpp nga ànd ñu si bis bi di def damay sant leen gërëm leen di sant nag baax suñu jëwriñ ji suñu wóolu bàyyi ko bu jiwaalo nekk sëñ Assane Ndiaye nekk muallimul Quran bu am solo liggéey mu yaatu lool andi na ci bis bi 313 kamil fi andi si bis bi ñetti téeméer kamil fukk ak ñaar dañ daan andi ko si bis bi nii ci ay daaraam yoo xam ne moo ko moom ñi fa ñàkk ñëw mu teg na fi jàngal alquran liggéeyam rey lool ñu ngi ko ñaan yàlla fay ko aw yiw te jàppale ko saahir ak baatin barke alquran bi ya rasulullah si Assane kon sant kàddu yu gàtt rek waaw di sant suñu borom tabaaraka wa taala rek ci tawfiix bi ñu tawaxeel ba ñu teew ci bis bii di ñaanit suñu borom ñàggal fii sëñ Mor Jabel ak ay rakkam mboolem njabootu yi suñu nuus yëpp njaboot si naxadu yëpp di ñaan tamit ñu fekkewaat ko déwén lu bëree bëri ci daraja Sida Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant tamit suñu xaalis bi ñu àndal jógee Jiwaalo ak waa Jiwaalo yëpp yàlla nañu ko fekkewaat déwén lu bëri yàlla suñu borom guddal fan yi lool jërëjëf parce que si defaay sant nañ gëm ne sa taxawaay rafet lool macha allah jërëjëf si jërë ngeen jëf mbokk yi ñi ngi àndoon ak ci kàddu gi Serigne Younouss Seck moom Cheikh Mouhamadoul Jibel ak jëwriñ jooj doon yëkkati kàddu yi kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje ci jàng yi rek incha allahu taala ñu topp jàng yi dem sam yàlla jërë ngeen xawaata ci turandooru Serigne bi doon sët doon doom si sëñ Moustapha Ndamal Daaro ku ne xam na ko ci waa kër sëñ Younouss gi kon nag moom mel na ni moom moo fi ne moom Serigne Younouss mii di turandoor si sëñ bi sëñ Younouss ñu ngi lay dékk micro di la laaj bis bi yow sa tolluwaay ak sa yëg-yëg ak sa turandoor bi daal maanaam nan daan dunde ak jaame yàlla yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant yàlla jël ci Yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam di sant Seexul Xaddim di
gërëm sunu waa ji Cheikh Seydina Aliou Seck ak sunu maam ju baax di Serigne Yunus di ko ñaanal sunu borom yokk leeram ca barsàq Mamadiya te yàggal fi njabootam di ñaanal bu baax nag sunu waajur wa Cheikh Mamadou Moustapha di wax ne am nañ ci yëg-yëg lool ci ñàkk a teewam bi waaye ñoo ngi ko ñaanal sunu borom doole ko wér te doole ko kattan ba mu dellu siwaat ci jàmm ci barke Seexul Xadim waaw bis moom sant nañ ci baax wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte ndax Serigne Yunus moom kenn la koo xam ne kenn mënu koo fay ci fànn yëpp ndax yaatal na lépp lu mu war a yaatal lépp lu mu war a def it def na ko kon moo tax bis moom yemaluñ ko dara bis moom mooy sunu bis mooy sunu lépp wax dëgg yàlla moo tax ñoo ngi sant bu baax di sant waa Akasa TV bu baax nag di gërëm bu baax seen taxawaay waaw di ñaan sunu borom doolu ñu wér te dafa leen kàttan te àggale seen yéen yëpp rek ci barke Seexul Xadim ñoo ngi tudd bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sa kàddu yi tàggatoo ak Akasa TV ak mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi moom lañ soxla incha allah. waaw Akasa TV moom man lu dul ñaanal ko rek ndax man damay dugg seen YouTube di chiffre lu bëree bëri bu ma réeree rek day fekk dugg ma ci yéen waaye bu ma duggee foofu rek dinaa gis li ma bëgg gis lépp loolu moom moo tax ñoo ngi leen ñaanal ngeen jékk ba am ay télé ak waa Daaru Salaam Wanar TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ñooy ñi nga xam ne ñoo tënk daayiratul Miftaahul Janna ci ndigalu sëriñ bi incha allahu taala kon sëriñ Keba ñu ngi lay dékk micro di la laaj daayira bi moom lan mooy taxawaayam ci màggal gi ak lan mooy sababu sos daayira bi. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jël sunu nuyoo bi ak ziar bi sunu xalifa mooy Serigne Mouhamadou Jibal Seck mooy xalifa Serigne Yunus Seck ibnu Seydina Aliou Seck ñu ngi jiital sunu nuyoo bi ci moom di ko ñaanal wér ak tawféex ak njabootam yëpp mbooleem rakkam mbooleemi doomam mbooleemi sëtam ñu ngi wax ne comme ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi ñu laaj ndax dañ ci sawar a tontu bu baax a baax ñu ngi nuyu waa Miftaahul Janna yëpp ci turu jëwriñ ji léegi nag ñu ngi wax ne Miftaahul Janna sababam mooy ay nit ñi toog lañ ñoo xam ne dañoo am xalaat gubbi groupe WhatsApp bëgg a liggéeyal sëriñ bi ñu ne comme que dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi te ñoo dem ci sëriñ bi laaj ko ndigalu ñu def ko daayira ba ñu demee ca saasa la ñu sëriñ bi wax ne léegi laa koy tudd du ma ci xalaat tuddee naa leen Miftaahul Janna boobaak léegi mën nañoo wax ne ñeenti at ci lay toll wala boog du ko sori su ma juumut loolu nag booba léegi nag liggéey daara ji moom mu ngi def liggéey bu am solo ca saasa nag lañ tàmbali jaay carte membre yi commencé liggéey bi njëkk a liggéey mooy dañoo jaay carte membre dajale xaalis ñoo jox ko sëriñ bi ba muy ñaanal ci beneen at ma ba ñuy ñëw mboolem siège doo leen gis ci fii nii wala xaaj bi yëpp ci baas bi waa Miftaahul Janna ñoo ko wecceeku ak ay matelas yoo xam ne moom la ñu dalalee gan yi ci kër gi ci loolu yëpp nag waa daayira bi ñoo ko def ci ay membre yi nag ay nekk ay membre yi am passif moo boo xoolee banderole bi ngay gis ne mooy wane saa su ne rek liggéey bi ñuy xamal ne ñu ngi ciy woo ñëpp woo gi ñu ciy woo ñëpp nag ci ndigalu sëriñ bi dañ ciy woo ñëpp pour bëgg liggéey bi gën a yaatoo. léegi foofu sax am naa ci li ma la ci war a laaj maanaam képp koo xam ne yàlla dogal na nga am yéene liggéey ci Miftaahul Janna ci yan xarale ngay jaar wala fan nga war a jaar fan mooy sa bunt ba nga mën a bokk ci Miftaahul Janna. waaw incha allah Miftaahul Janna boo ci bëggee jàll yomb la da ngay dem woo ku ñuy wax Cheikh Yunus wala Serigne Saliou numéro yi yomb naa am xam naa bu fekkee Serigne Saliou dana ci yaatal incha allah ko defee ñoom da ngay dem ci ñoom ñu jaay la carte membre 1000 francs bu ñu la jaayee carte membre 1000 francs rek boo amee portable bu WhatsApp dañ lay tabal ca groupe ba bu ñu la tabalee ci groupe ba rek ca saasa da nga gis nu muy doxee ndax da nga gis ku dugal kaddu wala ku am émission ba fa am wala waxtaan bu fa am bu ko defee danañ la wax sarte ya nag lu yomb la mooy weer wu dee da ngay daal di joxe 1000 francs rek weer wu dee 1000 francs at mi 12000 la soo ko mënee global moo gën ba su ko defee léegi bu dee góor yàlla nga bu dee soxna nga nag téeméer lañ la laaj loolu rek mooy dugg gi incha allah waaw. kon say kàddu tàggatoo rek nga tàggatoo ak Akasa TV BM incha allahu taala ak lan ngay ñaanal Akasa TV BM. waaw ñu ngi sant bu baax nga xam ne mooy Akasa TV BM di leen ñaanal suñu borom gën leen a xarale yi nga xam ne ñooy tax ñoom ñu jëm ci kanam xarale yooyu suñu borom yàlla leen ko may. ba may leen lu kawe seen jot. suñu kàddu gu mujj nag leen rek la ñu ngi woo képp koo xam ne njabootu Seydina Aliou ga rawatina njabootu Sëñ Yunus ci Miftaahul Janna bi ndax liggéey bu am solo la ñu liggéey bëgg nañ lépp loo xamante ne nii rek waa kër gi dañ ko yittewoo ci loo xam ne dañ ko war a dem di ko wecceeku di ci jaaxle ci matériel ñun ñu amal ko suñu bopp loolu mooy suñu objectif
waaw incha allah xam naa bu ko defee Cheikh Younous bi nga xam ne mooy coordinateur bi ak sëñ Saliou ñoom bu ko defee ñoom danañ ñëw jaay joxe numéro yi ak yeneen yi ci aju incha allah jërëjëf. kon ki doon yëkkati kàddu yi mooy jawrin Kéba moom mooy jawrinu daayiratul Miftaahul Janna sëñ Younous sax xam naa kàddu yi gàtt rek mel ni waxtu mi ngi teew ñi gàttal kàddu yi rek incha allahu taala daal di mën a yeewee. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp rek di ziare rawatina nag yéen waa Akasa TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne amal ngeen ko ci màggal gi di leen ñaanal yàlla suñu borom ngeen gën a yokk ba yëg ko ak jëm alxuraan waa daayira bi de mel na ni sëñ Kéba wax na lépp rek ci programme bi daayira la boo xam ne dañu ko sos ci ndigalu xalifa bi waaye ci bëgg-bëggu njaboot gi bi ñu ko bëggee yéene bi nga xam ne moom lañ ci amoon mooy liggéeyal sëriñ bi ñu amee yéene gi tamit dañoo dem ci xalifa bi wax ko mu sos ko mu joxañu tur boo xamante ni tur bu mucc ayib la muy Miftaaxul Janna Miftaaxul Janna mooy firi caabi aljanna bi ñu ko sosee ak léegi nag war naa toll ci ñeenti at waaye liggéey bu am solo def na ko ci kër gi boo xoolee tey baas bi 16 yu fi nekk yu ci bari wala boog yëpp sax mën nañu ne daayira bi ñoom ñoo ko moom ñoo ko jënd ci diggante bi ak basang yi ak matelas yi waaye ak yeneen i bagage yoo xam ne ñu ngi ko séddale ci kër yi loolu lépp ngir bëgg bisub Sëñ Younous bu rafet kon daayira bi noo ngi ciy woo rek képp koo xam ne nii njaboot nga ci kër Sëriñ Younous mbaa ngay taalibe ak koo mënta doon boo bëggee dugg ci daayira bi nag yomb na lool soo jokkee ak ñun ci numéro yii dinañu la wax incha allahu rabbi naka ngay def ba dugg ci daayira bi ci sarta yi nga xam ne moom moo tënk daayira bi numéro yi nag mooy 78 546 37 77 wala 78 247 29 50 yaari numéro yi saa soo ci wootee di nga jot Serigne Salih wala nga jot Cheikh Younous bu ko defee danañu la leeral ni nga xam ne moom la daayira bi du doxee ci wàllu liggéey bi incha allahu rabbi kon ñoo ngi jërëjëf ñëpp incha allah jërëjëf. ñi nga àndoon Serigne Younous moom sëñ Ousmane ci daayiratul Miftaahul Janna mu mel ne xam naa lu neex lu doy waaye nañ ko dagg noonu rek incha allah daa mel ne moom ñi wax moom ëmb nañ ñëpp jawrin xaas xam naa amoon nañ yéen yegg si yow yaa sëñ Saliou moom waaye daa mel ne lu neex moom du doy te yeneen yitt yi daa bëri incha allahu taala kon ñi ngi sant jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh